mbooloo mi ngi leen di nuyu di leen sant di leen jot li suñu mbéy te dajale buñ si dajaloo ci li ñu dara lu ngir yàlla ak yonent bi ak suñu njëriñ ëllëg jaam dellu si borom rek mooy li ko war bu toogee jëmmi jamono di jànkonte mbiri addunaam di lekk di naan di nelaw yeewu di doxee soxlaam war nay jéglu ci yoon yu bari ci boromam ci seet ëllëgam ci seet traay bàmmeelam ci seet daje bis penc ba da xalaat kër ga mu war a jëm te xamul fan la kon nag képp koo xam ne sabab ne ci daje bi ñu daje fii am nga ngërëm am nga tuyaaba te mën na joxe ci yaakaar ndax borom xam-xam yi wax nañu ne jéego bu nit jéggi jëm ci bërëb bu xam yàlla wala mu ci xam ëllëgëm tuyaaba la joo xam ne yàlla rek xam ne mu toll kon fa mu jógee nu mu gën a sore rek ba tuyaabaam gën a bare kon nag daje bi lu am maanaa la jamono joo xam ne ñëpp am nañu feex mu yaatu ku nekk jëm ci la nga bëgg ñu jëm ci pop ñu jëm ci waxtaan ñu jëm ci nelaw ak noppalu ñu sol seen dàll jëm fu ñu déglu di mbiri suñu borom dafa déglu mbiri lislaam ñoom ñu war a sant suñu borom la ndax baaxu yàlla la soo dellu ci yàlla rek ndax fàttaliku fàttalee ndax bari na ci lool ñu ma sa waxtaane ay bërëb ay doom ndax suñu borom moo ko santaane na ci alquran wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatiyakum al-azabu baghtatan wa antum la tash'urun an taqulu nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah wa in kuntu lamina al-kafirin wa taqulu law anna allaha hadani lakuntu min al-muttaqin wa taqulu hina tara al-azaba law anni karratan fa akuna min al-muhsinin bala قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. عز وجل تبارك وتعالى خلقنا مولانا waxna ci aaya boobu ne jaam ñi dellu si leen ci seen borom te ngeen jébbal ko seen mbir yëpp ci wakki balay bisa ñëw bis bopp mbugal leen indi te xamu leen kañ la bu boobaa bakkan dana yuuxu ak pertam ndax sàggal bu mu sàgganoon ci wàllu yàlla ngir jagal ëllëgam ñu jooy ne bokk na ci ñi torox bokk na ci ñi teddadi bokk na ci ñi dugg ci tiis ak mbugal ak mettit ak naqar bakkan di naqarlu sàggan bu mu sàgganoon ci wàllu yàlla di nëbët su fekkoon ne yàlla jubaloon na ko ba mu bokk ci wayargal yàlla ñu mucc ci bis boobale muy nëbët ba mu séenee mbugal ma jëm si ci moom te xam ne du ko mooy mukk ak ne xool ma mën a delluwaat adduna ba jëf ju ma tàqaleeg li jëm si ci man tey te mënuma ci dara suñu borom a koy tontu bala qad jaatka ayati fa kadabta biha wastakbarta wa kunta min al-kafirin kay sama kaaw ci yi ma wane woon ci àdduna ak yonent yi ma yónni woon ak mandarga yi ñu leen jox yëpp da nga ko wanoon gannaaw fullaloo ko musulaa jaral dara nga weddi ko ci rëylu ak réer ak càggante nga bokk ci ñu weddi sama xéewal suñu borom ne bis booba da nga gis gaa ñi fenoon ci kaw yàlla maanaam gaa ñi nangu woon gis la mu wone nangu wuñoo jaar fa mu leen rëddal nangu wuñoo topp lam leen sant seen xarkanam yi bii ñu kukk yu ñëkk ñu ànd ak naqar ak tiit ak metit mooy yawmal qiyaamati tara llaziina kafaru ala llaahi wujuuhuhum muswaddatun mu ne alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin ndax safara mën na xat ba jaam bu rëylu
ba wacc li ko boroomam digal du ca am place mënu la nekk kon yàlla azza wa jalla tàgg na nit ñi léegi fii ci lay xew ëllëg ba du ci am sikk bu ko nangoo xam bu fekkee ne nangu na koo xam yàlla wan na ko lu mu ko xamee bu ko yàlla bindee nag ci xol boo xam ne dafa mel ne tax yaj bu ñu yettul lu yàlla wax lu yonent yi wax lu borom xam-xam yi wax lu awliya yi wane ci kawteef dañ koy wan gannaaw te duñ ca mën dara nit jóge fañ ko jëlee indi ko fii ñu ko indi muy béréb bu ñu koy nattoo ndax lañ ko tere dina ko wattandiku ndax liñ ko sant dana ko def wala kay day topp bànnee xam jiital ko ànd ak seytaane ba daanu ci fudul noona suñu borom indi ko ci àdduna ngir loolu di ko seet nag ba xam naka lay jëfee tey moo tax mu ne fa amma man taxa wa aasara alxayata addunia fa inna aljahima hiya almawa wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an ilhawa fa inna aljannata hiya almawa jëpp jëmm joo xam ne bew nga wala nga jëf-jëfi ku bew nga fab sa adduna teg ko ci sa kaw àllaaxira maanaam nga jiital sa adduna rek mujjël sa àllaaxira safara yi ñuy wax jaxim mooy sa dëkkuwaay ëllëg ki ragal taxawaay ba muy taxaw ca kanam boromam ëllëg def ko ci xelam def ko ci boppam di ko wattandiku àjjana mooy këram ëllëg mooy man kaana yuridu al-aajilata ajjalnaa lahu fiihaa maa nashaa'u liman nuriidu summa ja'alnaa lahu jahannama yaslaahaa madmuuman madhuuran yàlla dafa ne nit addunaa ngi nii danaa ko neexal ci sa xol rafetal ko ci sa bët di la seet ne la nag tere naa la ko booy si jëlee lu dul bugal ëllëg ak safara soo ko wanee gannaaw nag xemem li nekk fi man boo ëllëgee ma fayee la loolu ba sa xol sedd mu ni képp koo xam ne nag li teew nga bëgg te mooy adduna mooy sa itte ji gën a màgg li nga xam ci adduna rek la yem seetloo lu jëm ci ëllëg dara yàlla nee na li nu la dogalal ci wërsëg rek doo ko wees waaye loolu rek la nu lay gaawale jox la ko fii ci adduna bi waaye kat ëllëg fa ma la jëmee koy boo nga xool ko ndax yàlla dafa jaay àjjana doomu aadama yi lu mu leen ko jaayee seen bakkan ak seeni alal kon jullit moomatul bakkanam moomul alalam ndax fekkee ne dafa bëgg àjjana ëllëg te yàlla xamal ko ne ko dama koy jaay te li ma koy jaayee mooy sa bakkan ak sa alal kon bu yàlla soxlaa moomatoo sa bopp li nga xamee ne wane nga ne njaay moomu dog na ndax def nga sa bopp jullit te yaa ngi bëgg àjjana ëllëg sa alal jëppit lu ci yàlla soxla ko war a def bu yàlla soxlaa waratul soxla dara ci sa bakkan wala ci sa alal mooy inna allaha ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna saaba yi nga xam ne ñooy ñi ci njëkk a waxanteel ñu di doomu aadama yi dajeek Muhammad alayhi salaatu wasalaam gëm ko dégg la mu wax jëfe ko mu xamal leen ni leen seen bakkan ak seen alal yàllaa ko moom waaye ci yërmandeem nee na leen mën ngeen ci am àjjana ci bu ngeen ko joxee loolu ci la ñuy sukkandikoo jihaar doomu aadama ji jihaar ñu jógee wacc na këram wacc njabootam wacc fa alalam wacc ay mbokkam wacc yam dencoon ak yëpp fas yéenee dee ci yoonu yàlla ngir ëllëg mu am texe gu mat sëkk kon bu muy dem xolam lépp luy àdduna génn na ca yàlla dong ne ci xolam loolu moo tax mu am martabatu shahid daanu àgg ci fu nu leerale shahid mooy lan ak maanaam njaayante moomu ak jëndante ni mu defanteeg suñu borom te njëg gi di alalam ak bakkanam la mu jënd di àjjana nan la demee nit kon
mbiram lu am xatar la mbiram ci àdduna képp koo xam ne jàppe nga ko lu woyof ku waru nga ndax safara rek wala àjjana mooy ñaari kër yi nga xam ne faw mu jëm ci benn te la koy tey jëm ci bi mu bañ fii rek la koy jëfe te lu laaj farlu lool la laaj coono laaj yeewu taxaw jaxran la ko yóbbu ci kër ga mu bëgg ëllëgit coono la liggéey bu metti la ak wattandiku la kon maanaam yi nga xam ne ñoo fas yéene jëmale ko ci kër ga mu bañ dox di gëm ak kër ga mu bëgg yàlla kàtt na leen day waral mu war a sonn war a gën a dajji gànnaayam war a gën a takku war a gën a génne xelam ci nooflaay génne xelam ci bànneex génne xelam ci fàtte taxaw jaxaran yeewu di góorgóorlu fu mu toll te bañ a sàggan ndax seytaane ay pexeem bari na lool te du tàggoog nit mukk fi mu juddoo ba ñu togg ko jëf ba fi muy génne àdduna fu mu toll rek di ko yàqal dana ko dikkal ci waxtu yi nga xamee ne ci la bakkanam di war a root du bëgg li mu jaamoon yàlla yëpp mu perte ko jëm ci kër gu bon ga am na benn wàll yu boo xam ne benn doomu aadama mas na ko laaj ne ko man de kàttanu seytaan laa bëgg xam nu mu mën a demee mu misaal ko misaal mu ne ko loolu doyu ma dama ko bëggoon a gis ci jëmmam mu ne ko seytaan baaxul de te ko bañ a gis mu ne ko man gis ko laa bëgg mu ne ko la ca mën a sababoo na lu ma tawattandiku la mu ne ko lu mu ci mën a doon rek man dama bëgg sama kumpa dañ ci mu ne ko waaw baax na kon nag bu bis sàngamee na nga dem ci dëkk sàng ci béréb sàngam ci waxtu takkusaan bala jant bee soo loo gis rek mu ñëw jëm si ci yow bu la laalee rek seytaane ngoor jumma ji dal di dem ci bis ba ci waxtu wa ci béréb ba taxaw di xool ba mu yàgg mu seen jenn jigéen ju màggat ji te am di ñëw jëm si ci moom mu ne kii de xanaa du ko ma doon wax jëm si ci moom rek bu taxaw di ko nekk da mu agsi dal di koy song rek yaru ko ba mu kawe mu daanee ko ci suuf dal di yëkkati bant bu wow xàcc ko ba di ko bëgg a dóor yow de su dul woon ne gis naa ne am nga juróom-ñaar fukki at yoo war a jaamu yàlla ci sa kanam te loolu ñu mënuma koo gàddu bu dul woon loolu danaa la dóor bant bii rek nga dee daal di ko fay wacc ci dem waaye bi mu jógee ba dellu këram ne man de waaye gannaaw juróom-ñaar fukki at danaa ko dundaat soxlawul may sonn léegi mën naa toog ba juróom-ñaar fukki at yi rek des juróomi at wala fukki at ma daal di tàmbalee farlu rek ndax moom ak mujj a takku dekete juróom-ñaari fan la dese bi juróom-ñaari fan yi matee rek mu dal di dee bu ko bett fekk mu nga woon ci bànneexam rek ak la ko neex ndax gëm la ko jigéen ja waxoon fekkal nag seytaane lenn ci loolu di lenn ci ay pexeem rek kon pexe seytaane lu mat a wattandiku la lu mat a ragal la fu ñu toll ulama yi dañoo wuti ci ndax seytaane nit war na koy def ci xolam faw ndax mën a mucc ci ay pexeem ñi ne leen déedéet wax boo xamee ne rek lu koy nuru ñëw na lañ ci war a def xel ñi ne déedéet li ma tax itte woo mooy ragal yàlla rek fexe ba xol dara du ci nekk lu dul yàlla ñi seen ñetti wax yu wuute fexe seytaane ulama yi ragal nañ ko lool wala yi seen bopp sax ñoom dañ ko ragal ba fu ñu toll dañ koy wattandiku ndax ñoo am na benn wàll yu boo xam ne dafa mas di doxantu bis da fekk iblis mu nekk jëmmi waay yor dékkam ak martoom te ci weñ di tëgg rek ñuy dox ba agsi dox gannaaw ba agsi ci moom teg ko loxo mu bañ a siggi rek nekk ci li mu nekk bu ne ko waaye yow doo ma xool sax mu ne ko looy dox teluma la mu ne ko waaw li ngay def ba telooloo ma lan la mu ne man day damay tëgg laxaat ji nga xam ne gaa yi yàlla yi laa ko fas yéene laxaabe ba mën leen a yàqal rek wala yoo ne ko waaw yow de day nga war kon mbaa man dooma ci boole mu ne ko yow de jaraloo ma dara yow jaraloo ma dara bu ma la xoolee rek sama ñaari bët ñi da nga jàdd bu la yàlla dimbaliwul kon ay pexeem
doy na waar lool nit nag su bëggee mucc ëllëg xolam dafa war set becc ci lu dul yàlla yàlla dong nekk ci xolam bañ caa bokk ak dara ndax lépp loo bëgg lu dul yàlla mu nekk ci raay sa digg ak yàlla lépp loo xam ne lii séddoo na ak yàlla sa xol bi am ci place bis booy dee dana am lu mu jëf ci yow te loola la koy dindi leneen lay doon kon doomu aadama war nay farlu ci dundam bala dundam a jeex ndax amul benn capital lu dul dundam ji li muy gàtt gàtt ci la si yéenee yéwénal ëllëgam yàlla def nit muy ku bari pexe te xam yooyu it li muy bari lépp ñu ngi ko jëfe ci li ëpp ci lu koy lor rek maanaam addunaam lu mu yaakaar ne mooy waral texeeg addunaam rek fàtte texeeg àllaaxiraam bu fekkoon ne nag xel moomu mat na dëgg kon pexe yooyu yëpp daf koy jëmee ci lu koy musal ëllëg te jaar sunna si yàlla si nga xam ne mooy aada ji mu jëflanteeg waa adduna yi yàlla nee na woon na da'ul mawaazina al-qista yawma al-qiyaama yàlla nee na dina teg ay balance ëllëg balance yu juste yoo xam ne li ñuy wax lu sensible la lu tuuti lu mu woyof balance yi dana ko génne te wane rek ne nit daal tamit daraam du rëcc te daraam du raw loo tax sallallahu alayhi wa sallam nit na profité ci juróomam balay juróom fi mu amee kàttan na ci farlu ci jaamu yàlla balay néew doole ndax màgget fi mu wéree na ko def ci jaamu yàlla balay tawat fi mu amee na ci wut ngërëmal yàlla balay ñàkk fi mu féexee na ci jaamu yàlla balay soxlaa ñëw fi muy dundee na ci góorgóorlu balaa dee ñëw ndax juróom yooyu yëpp lu ci nekk la cay topp day tax dootu mën a def dara fa yatazawwadu l-mar'u min nafsihi li nafsihi wa min dunyaahu li axiratihi doomu aadama na fab ci boppam ci alalam ci dooleem dawal ko fu mu jëm ëllëg na fab ci addunaam dawal ko àllaaxiraam ndax amul ci li mu denc alal bi mu am amul ci li mu lekk ba mu rees ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe wala li mu sol ba mu raat wala li mu dawal ci bànneelam rek amu ci leneen te adduna rombuwaay rek la dañ ciy romb du yooyu tool la itam boo xam ne dañ ciy bay lu ñu jëriñoo ci àllaaxira kon foo xam ne rombuwaay rek la bu ko def kër yaatoon sa bopp nabi sallallahu alayhi wa sallam am na bis fekk na am na ñetti fan kenn toggul ci këram lekkul dara ànd ak Sidna Abdullah ibn Umar ci biir Madina bi mu agsee bay romb sàkkiti kër yi nga xam ne yenn ci tàngaram daf cee sax ngelaw li waddal doomu tàngar yi yorox sallallahu alayhi wa sallam tàmbali bi ci fort ne Abdullah ibn Umar doo fora na man ne tàngar ñu bëgguma ko mu ne ko waaw man nga xam ne ñetti fan ngi nii dara duggul sama gémmiñ bëgg naa ko loolu xam na ne ba ko waxee fekk Sidna Jibril daal di wàcc bi mu jàlloog Jibril alayhi salaam daal di dégg jëm ci gannaaw mu geesu ne Jibril ci kanam mu ne kii de Israfil la dafa dégg baat bi nga wax mu ñëw sàkk sa ngërëm ne suñu borom may na ko montagne yi wër Madina yëpp mu sotti ko wuru sa xaalis jox la ko ndax lot bi nga lor sallallahu alayhi wa sallam ko man dafay dee lii ni ma gënee ci adduna maa ngi ne kuy tukki dox da ñaq taxaw ci kër garab ba soo ñaq xëy nga dem kooku soxlawul kër ci kër garab bi nga xam ne du fi ne lu dul bu ñaqam teel rek mu jàll ndax bëggul yéexal tukkeem bi bëggul a tardé kon xam na ne loolu lépp yee nun wan ne adduna du kër te ku ko def kër da nga ko réccu ëllëg ndax dafa ne ci kanam boo xam ne suñu borom misaal na ko lu bari ci alquran yubassirunahum yawaddu mujrimu la yaftadi min azabi yawma idin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi bu keroogee ñëpp ay jarloon ñëpp
ba kenn du laaj kenn yaay kan janloo bi nga janloo ku mu xam la mu nekk gis na mu mel te ragal nga boo ko feeñoo mu am xàq bi doxoon seen diggante mu laaj la ko te keroog ñëpp lot nañu kenn doylewul ngëneel te ñëpp lot nañ ci am tuyaaba kenn du laaj kenn waaye bis boobu aji tooñ dana ngéejoo woon fu metti foofee mu jëm ñu fab doomam teg fa wóotal ko fa te moom mu mucc mbugalum bis boobule su nit ci sañoon ñu mbugal ko doomam ak soxnaam wala mbokkam rakkam wala magam wala ndeyam su sañoon sax ñu jote ko bindee fi ci kaw suuf yëpp nit ak jinne malaayika ñu jote ko te moom ñu mucc te ñooñu ñu lakk leen ndax njàqare ak tiit ak jaaxle ku nekk xam na ne loolu lu tiis a tiis la te nit di demee du bëgg ndeyam ak baayam ak doomam ak ñi mu xam ñëpp ak xaritam ñu boole leen dugal safara te moom mu mucc mbugal boobu mu séen woon ne ci kawam la jëm te xam ne du ko mooy ñu def te ñooñee te moom mu mucc bis boobu ku ne xam ne ne maxtaan fàgg la loolu lépp li koy waral moo di mooy ba mooy jeex nag am nañ ci yées lépp a bon waaye bi ci yées mooy di wowal xol te di wowal xol bokk na ca bëgg àdduna lool bokk na ca toog bu bari ndax day fàtte lool nit ci yàlla te lépp luy dox diggante jaam ak boromam day waral texee li kon foofu ak ëpplante alal ak fàtte ëllëg day waral xol bu wow te xol bu wow day waral texee xol dana wow ba tawat xol dana tawat ba dee kon ci gën a bon te gën ci tiitle mu di nëbët nit fu mu toll mu di nëbët lu mu am ñu ngi seenu ne day dund ba faaw rek wala dund bu yàgg di seenu mu yàkkamtee am di am ay bëgg-bëgg loolu day tax du fàttali ko mukk dee du seetlu mukk ne mën naa dee tey mën naa dee ëllëg mën naa dee ngoon bu ko defee du ko fàggul mukk muy fab xol rek aj ko ci loolee mu yaakaar ci biir adduna nëbët mu yàgg nëbët mu gudd mooy loolu la bokk na ci ñi nga xam ne daañu baax ni fi ñëwoon ñëpp wattuloo nañ ko nit ñi ndax li mu mën a indil nit ci lu bon dana war di ko weeral nëbët mu gudd ni mooy tax li gën a bari ci yedd ak tëkku bi bàmmeel di tëkku nit waxtu wu nit yelloo te xantam ci kaw suuf dana ko tëkku bàmmeelam dana wax ak moom te du ko dégg bàmmeelam dana ko ne ah yaa ngi fab sa tànk teg ci kaw suuf jëm ci ay soxla adduna rek di ko lijjanti mel ne doo ñëw fi mukk te man de maa ngi lay nekk man maay néegu lëndëm de maay néegu wéetaay maay néegu sax bu ko defee sa jëf bi ngay jëf dana la dawlu ca bàmmeel ba ca waxtu woowa moom itam dana am lu mu la wax dana la xamal ne man mi nga dawal fii maa ngi lay nekk te du ma fi jóg mukk lu nga agsi boo ñëwee nag li may jëf leen teel yow mu ngi aj ci sa yéene la nga yéene ci sa xol say cër jëf ko loola boo ñëwee rek man maa ngi mën naa nekk day jaan mën naa nekk safara mën naa nekk itam xéewal gu dul dog waxtu wuñ koy yor ci bàmmeelam jëfam ñoo koy njëkkante dañ koy alawti ko bu duggee ci bàmmeelam bañ tëral ko jikkoom yi mu jikkoo woon ñoo njëkk a génn ci moom di ay jëmm tàmbali jëflanteeg moom waxtu woo xamee ne rek ñi ko doon denc wan nañ ko gannaaw bay dem mu ngi dégg ba tey seen tànk yi ñuy dale ci suuf ñooñu balay malaayika yee ñëw ñu koy laaj ci bàmmeelam ñooñu daañu tàmbalee wax ak moom xaar kon nit ki li muy dund ci àdduna bi jamono bu gàtt mu war ci yéwénal dund koo xam ne du fa jóg mukk muy ñaari dund alxayaatul barzaxiya wal xayaatul uxrawiya wa qiyaamu saa li muy nekk ci bàmmeelam lépp ba ba saa di taxaw te xamaguñ kan la yàlla rek ko xam lam fa dawaloon rek la fay dunde moom la fay soloo
ca lay tëdd bu jógee ba gis nañ ci bés fa mu jaar jëm ci béréb bu pang ba dafa jaam ñuy daje ak lañ fay nekk ba nañ fay jógee ba muy jéggi siraat ba muy dugg këram ci jëfam yooyu rek bu demee àjjana it lim jëfoon rek kon dund gu dul jeex mukk la ku ko bëgg a fàggul ci dund gu gàtt te la waru la bari sa sàkk yi waru la bari te fekk foofa ku wut fii li ci gën a gaaw mooy dëddu àdduna jublu yàlla ak xaarte yépp لو كنت توقن ما ياتي امامك من هول ومن سكرات بكل يقام لما اشتغلت بدنيا لا بقاء على بجمعك المال القاتم من دام. لو قصدكم يا طاعت الاستغالي من يا احمد بامبا di wax ne yow doomu aadama ñu boppam dafa ko baawoon ci jàll génam bu fekkonte ne wóolu nga dëgg wóolu ñi lay jëm ci sa kanam ci ay tiit ak sukuraat ndee nga wóolu ko gépp wóolu kon doo soxla woo adduna yi nga xam ne du sax te lu gaaw a wéer mu ne bul waru ci pañorom adduna ñi nga xam ne da nga ko ci wacc rek da nga koy waccal ñi lay doon mu ngi say doom ak say mbokk ñu ne képp koo xam ne yaa ngi téye alal di ko dajale di ko denc la la cay nekk lu dara lu xañ la ko ak nga perte ko rek mu ne bari na aji sàggan joo xam ne dee ngi ko tiim ci kaw kàngu boppam bu xamoon secret ba kon dana naaw gis kon dana aw ko ci saati nit am juróom-ñaari ci li ko yàlla dénk te juróom-ñaari yëpp benn bu ci nekk daañu ko laaj ëllëg te benn bu ci nekk da nga wax li ñu jëfe ci yow ëllëg kon yàlla na suñu borom dimbali ci sàmm loolu cër yooyu la dimbali ci magal xaq sharia muy yoon li mu tëral alquran indi ko bokk ci nelaw adduna ak soppiku loolu ñu wax sàkkta suñu adduna ko daal soppiku ndax du sax ci mel mbir ci benn jaam bu la bëggalee tey naqaral la ay bés su seetlee tey ci yow benn jamono benn waxtu dana nëx ay waxtu yu bari bu la reeloo tey dana la jooyloo ëllëg ay yoon ndax lépp loo ci am bànneex lu mu bari bari ëllëg rek dana la ko fàtteloo naka noonu itam coono yu ñëw gannaaw gi dañ tax nga xam ne bànneex bi nga jaaroon démb rek amul benn njëriñ amul solo fàtte nga ko tey xaar moo tax ñu ne borom xam-xam yi dañu jeex ñi ci gën a tedd mooy ñi daw ak seen diine ko ci àdduna te wuteeg seen bànneex nee ñu boo gisee koo xam ne kii ne ñu xam ne dara te mu wëlbati ko rek jublu àdduna kooku bu mu la doy mukk ci sa diine ak lu mu la mën a wax bu ko doyoo loolu moo tax ñi gën a bari ci xolamaaw yi dañu daan taw buur jullit yi sax laa wax buur jullit yi nga xam ne ay xolotaaw lañ nekkoon dañoo nekkoon di taxawal sharia ci kaw foofu di ay jullit ñoo xam ne dañu daan jiite ay xare ci yoonu yàlla ngir topp ndigalal yàlla ak yonent bi ñoo ne sax képp koo xam ne xamal nañ la ak jël lu ñëw ñëw kon xam-xam yi dañu laa daan taw loolu buñ seetee te bu wax jawar mu ci Ahmadou Bamba war na ca loo xam ne dëggal na loolu ba misaal ko misaal lu gën a tax mu ni wa man yushariku munafi izzihim yakun sharikahum xadan fi dullihim nee na buuri adduna yi nga xam ne seet lu wunu li ñu yor fañ koy jëlee ak daganam ak xaraamam képp koo xam ne bokk nga ak ñoom seen teraanga ji tey bu ëllëgee nga bokk ak ñoom seen torox daja ëllëg dina ko gën a nekkente képp koo xam ne kii doo la gën a xër ci adduna gën la cee naw gën la cee tax moo la gën a nekk dee boo seetloo rek xale bu tuuti buy naan bu tax yaayam du mu ëpp wax fu ñu ko xeralee tàqali ko moom naqar yooyu muy am du dara ci nit ñi nga xam ne dafa xëroon lool ci adduna ba bis bu muy tàqali ko adduna
tiis yi muy am ak naqar yi muy am lay ma waxoon ci liir bi du dara ci moom naqar ndax taxlikoo bi ngay taxlikoo adduna te nga jëloon sa lépp jox ko jëloon sa xol jox ko